moom dafa delloosiwaat yu bari mu mel ne da ko planté waat ci réew mi ci yoo xam ne yu baax la woon yoo xam ne jóge na ca fa ay maamam cosaanoo dañ koy gis aada yi nga xam ne mën na fa ceddoo yi bàyyi woon wala ñi nga xam ne gëmuñu woon yàlla ci biir réew mi mbaa tubaab yi mosu ci d'accord benn bu koy dund moom dafa tëpp rek ne bëgg naa mel ni Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti wala bëgg naa mel ni Cheikh Abdul Qadir Jilani ba tax na sax Sénégal bokk na ci li tax ñu xam aada yooyu aada yu baax yooyu moom mu koy dund waaye ñoom ñu jóge fa fekk si ko fi muy la am solo loolu bokkut ak yeneen xeet yi nga xam ne fekk nañ ko fi kenn ku si nekk mu maîtriser la fekk la ci li nga am li nga moom mu wax ak yow ci loolu tarbiya la ci loolu ba andi la moom fi mu la bëgg a andi li tax ma tudd daawa du moom moo jógoon dem di woote ji déedéet Cheikh Bou Kounta lu jafe la def parce que leeram moo woote waaye moom gàdduwul làmmiñam wala micro bu jóg di propagande nit ñi pour ñu ñëw ci moom donte borom leer la waaye lu raar la ci tasawuf borom leer bu toll foofu koo xam ne sa leer la ñuy gis sa jëmm la ñuy gis sa message la ñuy gis si gént même boo dee doxee tànk sax mu jaral la nga ñëw fekk si ko ci ay xeet yu différent nag dem nañu ba lim ko ci fukki xeet ak juróom-ñett ñii ne ñi nga xam ne ñoo ci gën a wóote réew mi miin leen fukki xeet ak ñaar la waaye bir na ni Njaasaan ay jamonoom juróom-ñetti langue dinañ fa doon jib yoo xam ne benn cosaan noonu ci réew mi ku mel noonu mën nga ko jàpp benn homme de culture bu exceptionnel ci koo xam ne xaj na mën nañu sax dégg wolof bu baax arab lay wax ak wolof tuuti waaye gis nga yàlla bu la mayee fépp la lay mayee ahlul maarifa dañu wax ne boo jubóog sa borom koo bëgg a waxal ci làngam di nga wax ak moom nee nañu sax du xam-xam bu sori ci maarifa commencement maarifa la rek kon nga gis ne yooyu yëpp ak yeneen yu dul yoolu yàlla da ko mayoon moo tax mu réussir li mu réussir mu ngoog kon nag loolu rek moo ci am kon jaadu na ñu gën a xam liggéeyam ndax nit ñi jariñoo ko réew mi jariñoo ko képp kuy jullit it jariñoo ko ndax lu baax la te ñëpp la fi nekkal donte ci tariqa la tënku am na lu ko tënk nit nag mën nañ ko jàngalee nu nekk comme ni ngeen ko xamee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mën nañ ko jàngalee ci histoire juddu ni mu yaroo ni mu wootee topp taarix boobu te fekk it mu jariñ waaye borom dégg-dégg yi dañu wax ne taarix booy nettali siire nit booy nettali bu fekkente ne mënulaa orienté pour sa tey mu jàngal la sa tey bu boobaa histoire dong lay doon bu passé te kenn ku si nekk xam ne yonent bi dañ ko war a jàng ndax moom la ñu yàlla royloo moom la yàlla yónni ci ñun kazaalika suñu niituwaay yii nag ñoom it noonu lañu tarbiya ak tasawuf sante ñu copier leen te jàngale leen te roy leen kon méthode yooyu moo ci am solo parce que dañu dund gu riche dund goo xam ne kenn mënu ko tënk ci benn jotaay waaye it mën nga am loo ci jukki jàngale ko ngir ki bëgg a jariñu tey jariñoo ko biñ ci njëkk a wax mooy dafa juddoo ci kër diine ñëpp di ay waliyu parce que baayam jurul cuune ñu di ay boroomi leer di ay nit ñu respecté biir Kajoor ndax na fa seen baay duggee moo yéeme ba yéem buur ya comme niñ ko xamee ci kilifa tariqa bi kenn ku ci nekk dëkk ba ngay dugg karaama nga fay duggee moo xam Bulanwaar moo xam Tumbuktu moo xam Welaata moo xam Fask Fële moo xam Tuwaat ba ci Xayrawaan bi nga xam ne moom mooy suñu cosaan fii sa Afrique nga xam ne Uqba ba mu fay dugg dafa ne lépp luy lore na ko romb lépp luy lore romb ko mën nañ ne moom moo stabiliser Afrique du Nord ci côté boobu moo tax ñu ne ilayhi yurja'u al-fadl fi intishaari al-islam fi shimali afriqiya yoon woowu rek la ñu topp kon juddu ci kër diine ba pare gën caa nekk ndaw ci say doomi baay ci ñi nga xam ne ñoom nga bokkal Cheikh bu naama gën caa nekk ndaw lan moo war ci yow toppe lan moo war ci yow taxawaay
lan moo waroon ci yow kat nga ne kat man dama juddu mën na am nekk jirim xam nga juddu nekk jirim moom xawma kañ la daan nekk xas waaye bi ko yonent bi defee ku mel ni Cheikh Bou Kounta def ko nekkatul xas parce que ñu ci bëri dañoo judd nekk jirim ci foofu sax la yàlla di feeñale seen may ci woon parce que yàlla ñaare bu lay may da dul bëgg keneen fekk ko ci day bëgg mu jiitu ci yow comme ni mu yaree yonent bi nga xam ne képp ku mu xam ne daan nga ko jàppale ba mu appuyé ci yow rek yàlla faat na la xam nga tasawufu sunni dafa am boobu moo gën a xaw a oyof donte sax tarbiya la waaye li muy négocier ak di ko toloré tasawuful ilmi du ko def ndax tasawuf ilmi si benn règle la lay teg boo xam ne daanaka jëm ak fautisme lay xaw a nuroon ngeen baal ma parce que faale woo dara lu dul yàlla bàyyi woo ko xel yenn saa yi yàlla daan ne ko junju yonent bi ba mel ni sax ku daan dal ci kawam ne ko yoon bu ma la rëddal tegu ci bul wut luy neex nit li ma tuharrimu ma ahallallahu laka lu tax tabtaxi mardata azwajik bul ko def bul teggi sama yoon soo ko defee bokkutoo pour wax la yàlla du moroom kenn moo tax boo gisee ak tëjoom mu meloon ni lu réservé wu bañ a jaxasoog ñu bari bañoon yàq tarbiyaam ak bañu ñàkk ijaabaam parce que nit ñi boo leen bëggee am ba ne da ngay négocier ak ñoom rek boo maytuwul rek sa genn wàll tarbiya ñu yàq ko te moom fas yéenewul lool moo tax moom tasawuful ilmi la def bu metti comme bi ñoom jéy li def ak ay maamam bu mel noonu la def te jamono jooju waxuma la sax yombul waaye situation réew mi laaju ko woon ndax dafa ndax ak njulit demewu fi woon noonu beneen bi ci des mooy ay borom xol yu ngeen baal ma ay borom xol yu wow ci ak ceddo ñoo fi nekkoon donte sax yàlla may na ko mu nooyal seen xol ñoom ñëpp ba nooyalaale xol ñu jóge bitim réew ci leeram gu ñu tëbb ba ñëw moo tax moom loolu la xam li mu tënk li fi ko yàlla tënk ak ni ko yàlla def daf ko xamoon daf ko teel a xam moo tax bi mu sañcee Njaasaan loolu moo ko may courage ak gëm ak kóoluteeg bañ faa génn te lépp lu moroomam di wuti andil na ko foofu. waaye mënoon naa gàttal wax ji yam ca la Aysatu tontu